Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. nag ki ñu taxawal nii ku ne ràññee na ko ak Papa Thione ndax bu ñu waxee Ameth Thiou xam kook Ramdan waaye xam kook Papa Thione Ameth tey lan nga yëg bu ñu la tàggee sa waaj. waaw suma waa ji moom bett nañu rek quoi comme ni mu bettee sénégalais yëpp Thione nag moom icône la boo xam ne Sénégal gépp àdduna bépp ko bokk ku ci nekk rek mun nga koy jàll sa bopp waaw yàlla dafa dogal nag yàlla day boole ay nit ñu doon ay xarit sama xarit la nag waaw loolu moom waruma ko sax di wax waaw ndax da ko fësal wane ko man it ma fësal ko wane ko ndax nanu nag ba dem waaye ku jullite moo dem koo xam ne waxtu du ko raw koo xam ne attan naa reyanteeg yow ci jugal julli waaw Thione boo toogee ci wetam li muy njëkk a def mooy day ñaan yàlla waxtu jot ba mu xool ba xam yow lan nga fonk na julli doon na nit ku dëggu lu mu la bëgg a wax da la koy wax ci dëgg yar na ay njabootam waaw Thione moom xawma kan mais ay njabootam da leen a yar bu baax mu suñuy waxtaan mënuma sama njaboot gii man juddu ma fekk sama papa jëndal ma ventilo waaye ñii dañoo ñëw ku ci nekk soo duggee sa néeg am na clim am na lépp waaw deselatuma leen dara li ma bëgg rek mooy ñu jaamu yàlla xam ne yàlla rek a fi ne moom noonu la ñu yaree ñun ñëpp ñun ñii bokk ci groupe bi ñun ñëpp ku ci ne musicien boo ci dékkal micro rek da lay wax Thione Seck moom ku jullite la ku dëggu la ku gëm yàlla la waaw. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.